أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما mbokki ñu ngi sant yàlla bu baax a baax di ko sant ci xéewal yi nga xamanteni du dañ benn yoon di ko dotti ci ay jaamam te chaque jour jaamam yaa ngi def lu ko metti waaye fa tabarakallahu mu doxee baatu arrahman rek ñu koy sant ci loolu di julli bu baax nag ci sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamanteni lawlaahu maa xuliqal wara bu du woon moom yàlla du bind dara di julli ci waa këram ak i saxaabaam di leen ñaanal yàlla dolli seen leer di nuyu borom kër gi tam mooy Mawlaay Cheikh Alxaaji Abdul Aziz Dabakh fa tabarakallahu di nuyu téléspectateurs yi nga xamante ni ñooy bàyyi xel site bii di Al Haïbou TV di leen ñaanal yàlla feebar bii nga xamante ni moom moo dugg ci réew mi yàlla nañ ci yàlla musal waaw yàlla génne ko ci réew mi waaw le góor doon wax rek ajjil iraasatana yàlla nañu yàlla gaaw xettali ci feebar bi ci lor gi nga xamante ni am nañ ko kon nag fa tabarakallahu dañuy jël ci lettre bi nga xamante ni góor gi doon na ko wax te mooy lettre bi nga xamante ni bindoon na ko ci jamonoom ba fi li nga xamante ni lu mel nii am na fi lu mel nii amoon na ci jamonoom mu bind lettre boo xamante ni wàllu tibbu nabawi la di ci wax di ci nasaih di ci laay biir ñi nga xamante ni ñoom la jamonoon teel kon fa tabarakallahu da ngay gis ni jotaay yi passé waxoon nañ ci ne góor gi lim njëkk a wax ne mooy nañ yittewoo sarax waaw nañ yittewoo sarax ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax naan daawu mardaakum bi sadaxati seeni sarax seeni feebar na ngeen ko saafara ci di sarax kon saraxe waxoon nañ ci ñu gën cee bàyyi xel surtout nag suñu mbokku taalibe yi nga xamante ni fa tabarakallahu comme niñ koy waxee ci vidéo yi passé bi ci topp mooy waxoon nañ ci wàllu ñaan tamit waaw waxoon nañ ci wàllu ñaan moom mooy li nga xamante ni moom mooy ngànnaayu jullit waaw te yàlla moom moo taxawal boppam ne man ñaan leen ma may leen waaw benn borom xam-xam di wax ne allahu yaxdabu in tarakta su'aalahu wa bani aadama xiina yasal yuxdab waaw nee na yàlla subhanahu wa taala boo ko daan ñaan nga xëy benn jour ñaanoo ko moom yàlla ci waxin day mer mais doomu aadama bi boo xëyee chaque jour di ko ñaan moom fa tabarakallahu mu jéppi la kon masiya boobu yàlla doo nga ko am subhanahu wa taala fa tabarakallahu mu jéppi la kon masiya boobu yàlla doo nga ko am subhanahu wa taala kon ñu bàyyi xel ñaan tey nag ñu ngi waxtaanee ne góor gi nee na nañu bàyyi xel waxtu nangu ñaan waxtul ijaaba nee na ci balaa bu amee nañuy bàyyi xel waxtu nangu ñaan boo xoolee si suñu jotaay yu njëkk ya waxoon nañ ci baat yi yàlla gën a bëgg mooy baatu ki jug njël di jéggalu yàlla subhanahu wa taala wa sawtul mustaghfirina bil asxaari waaye bokk na ci waxtu nangu ñaan yi mooy waxtu njël boobu ndax yàlla sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax ci xadis ne inna allaha yabsutu yadahu bil layli li yatuba musiba nahaari wa yabsutu yadahu bin nahaari li yatuba musiba layli kon loolu masiya boobu xeetu sayyidina muhammad doo nga ko am ñoom la sayyidina muhammad di wax ni leen am na waxtu nangu ñaan yu am kon na ngeen ci profité góor gi nee na nag waxtu balaa bu amee nañuy profité ci bu ñuy ñaan ñu di ñaan ci waxtu nangu ñaan yi waxtu yi nga xamante ni yàlla subhanahu wa taala ci waxin day ñëw ba ci asamaan si nga xamante ni moo ñu tiim mu ñëw fa di wax naan gaañi ana ko ci am problème ma réglé ko hal min mustaghfirin fa astaghfiru lahu ndax am na kuy jéggalu yàlla man yàlla ma jéggal ko subhanahu wa taala kon nañu bàyyi xel waxtu nangu ñaan benn na ngi noonu te mooy waxtu njël boo gisee suñu jotaay bii passé ñu ngi toogoon ak suñu mbokk Seydina Ali mu ngi nettali benn histoire ci benn góor nee nañ góor gi moom ndigal lu jub ta set ta leer lii lay digle day boroomi leer ñu ne ko lan moo tax mu doon boroomi leer mu ne moom waxtu siimi reer la daan jaamu yàlla jëm fajar kon waxtu wi nga xamante ni yàlla subhanahu wa taala day jub di wax ak ay jaamam
naan gaañi wàññi naa marchandise mi ku bëgg ma jaay la te bu ma lay jaay dama lay wàññi ba nam gën a yombee ku amul loo jëndee sax man ma lebal la gaa yi jub waxtu woowu nga jub ci wax ak yàlla sa soxla mënoo fexe ba du ko faj te loolu rek si mbaaxam la kon nañuy bàyyi xel waxtu nangu ñaan bi ci njëkk mooy waxtu njël boobu nga xamante ni mooy waxtu fajar bi ci topp mooy Seydina Muhammad nee na yàlla tamit ba tey yabsutu yadahu binnahaari li yatuuba musiba layli yàlla subhanahu wa taala jamono boo xamante ni ay une heure jàpp 2 heures 3 heures waxtu woowu yàlla subhanahu wa taala ni mu fi ñëwee woon ci fajar tamit ba tey yabsutu yadahu binnahaari li yatuuba musiba layli yàlla subhanahu wa taala jamono boo xamante ni ay une heure jàpp 2 heures 3 heures waxtu woowu yàlla subhanahu wa taala ni mu fi ñëwee woon ci fajar day ñëw waxtu woowu tàllalaat loxoom ne gaa ñi ana ku ci am problème ci guddi gi man yàlla subhanahu wa taala ma saafara nga xamante ni tàllal na ay loxoom ci fajar waaye ñëwaat tàllalaat na ay loxoom subhanahu wa taala kon bëgg na ñépp mucc kon bu tàllalee loxoom jamono jooju te jamono jooju lu ci nekk bu dee waxtu fajar nga xamante ni nit ñi dañuy xaw a sonn waxtu woowu nga xamante ni ci la nelaw di gën a bakkanee fa tabarakallahu nga jub bu laajee sangu nga sangu bu laajee jàpp nga jàpp songu ndox mi wax ak yàlla subhanahu wa taala waaye tamit waxtu bii mu la wax ne yabsutu yadahu binnahaari li yatuuba musiba layli waxtu woowu ba tey waxtu woowu day fekk ñi doon liggéey sonn nañ waxtu une heure nga xamante ni daanaka activités yi day xaw a wàññeeku mu mel ni nit ñi dañuy seet sag yooyu waxtu woowu waxtu ijaaba la nañ ciy nangu yàlla da ciy nangu ñaan kon góor gi nee na nañu profité ci waxtu nangu ñaan yi kon waxtu nangu ñaan yi nañ ko bàyyi xel subhanahu wa taala di ko ci ñaan boo ko ci ñaanee rek insha allahu taala mu nangul la defal la li nga bëgg kon ñu ngi bàyyi xel loo ñépp waxtu yooyu nga xamante ni mooy waxtu ijaaba ku ci ñaan yàlla yàlla nangu ko nañ ci bàyyi xel bu baax a baax di ci rayante nag loolu moo tudd jaayante waaw loolu moo tudd jaayante ndax waxtu woowu nga xamante ni coono day làmboo yaram yépp nga xamante ni noppalu rek la ñu bëgg nga jaayanteeg sa bakkan jug wax ak yàlla nee na subhanahu wa taala lan tanaalu birra xatta tunfiqu mimma tuhibbuna yàlla nee na man li nekk ci man du ma leen ko jox te li nekk ci man moo gën man yàlla du ma leen ko jox lu dul yéen da ngeen a jël li gën a seer si yéen ngeen dépensé te waxtu 4 heures nga xamante ni nelaw foofu lay gën di mën a amee nga dagg say nelaw jug di wax ak yàlla wala waxtu wi nga xamante ni mooy waxtu 1 heure wala waxtu 2 heures nga coono am na nga jaayanteeg sa coono jug di wax ak yàlla loolu lu yaakaar bi kon fa tabarakallahu ñu bàyyi ci xel loolu mooy ñetteelu jotaay bi insha allahu taala njëkk nañoo wax ci ñaan njëkk nañoo wax tamit ci saraxe waaye bu ñuy ñaan nañ ñaan jamono yi bu la neex mën ngaa ñaan waaye nag waxtu yi nga xamante ni moom mooy waxtu ijaaba moom nañ koy bàyyi xel bu baax a baax kon ñu ngi jaajëfal ñi nga xamante ni ñoo doon topp jotaay bi yëpp di jéggalu borom xam-xam yi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu